Salut mes abonnés, comme vous pouvez voir, mangi encore Timbet depuis. Voyez, ñeu rek pour defak yeen vidéo bu gaaw rapidement vite fait toujours si Virginie la ñeu épisode tellement court ben série le ba nga xamné dafa gatt ay 10 minutes lay durer max donc liñ ci mëna wax bari lol parce que amna séquence bu nek la nga xamantene amna lu ñuy jangal bi pa nak limay wax moy ci carte bi li nga ci goor bi gëna rafet ci école bi jigen ñep diko ñëkënte donc gis na Ginny voilà ñu gis ko muy wax ak mom def vidéo donc ba tax ki merci ñew mbaj ko ci mbaj bu tang jeur voilà ndax daf ci mer voilà ndax bugul tay ji mu dugënte ak Ginny Ginny dal mom Ginny la su ngi ci gatal ëli ñu woy ko Ginny dama fogné rek Ginny lañ ko waron woy waaw li nga xamantene tak tay mom lay wax moy fen kat yi ci biir école bi voilà école bo gis dafa am genre yoy ñom ñoy top ñi nga xamantene ñoy fils à papa yi genre yoy ñoy top ñi nga xamantene yaakar nañ ci ñom goûter bu neex yaakar nañ ci ñom parce que école bo gis amna ku ko chefé ki ka chefé en général moy ki nga xamantene mom mo ñew imposer wos c'est pas que né mom dafa wara nek par force fils à papa au contraire ndax gis na né Ginny mom ya papam mën nañ na fils à papa la ndax papam c'est un général de l'armée sénégalaise donc mom fokk na né kenn ëpp ko fofu nono nu mu tuddu position mais franchement mom gis na né mom moy ki nga xamantene mom mo gëna simple donc mom mo gëna simple ci école bi ñëpp lay nuyu ñëpp lay waxal amna yar amna téggine ba nga xamantene jaay katu école bi sax remarqué na loolu ba ka kay wax donc Ginny mom mo wanone am position bobo mais tamit nañ xol ba ci kanam ndax Ginny day soga yex ci école bi école en général ñi nga xamantene tekki wuñ dara lañu am bari wul ñom ñoy bëgg imposer wu ci kaw ñeneen ñi affaire de lamb gola la rek ku jog daanu ko la yek ko mom kiñ jëkka yex ci mom moy door moromam donc lool lañuy def ku nekk da ngay jema nap sa morom imposer wu woné ni fi yow ya fi chef voilà donc li mom yexi na gis na né amna ñu fa chefé mais ba tay téwul mom dafa tay rek and ak dal donc ñew woné né mom dafa yaru pour le moment lool la woné bu rombé day nuyo ku wax mom tontu la poliment di waxtaan ak ñep di rétane ñep da gis na né mom viewam mo gëna facile que ñeneen yi nga xamantene dañuy ñew di jaay affaire di jaay doole di jaay mana di jaay na ñoom ñoo def ni ñoo def na comme ni ma ko doon waxe rek donc école bo gis amna ku imposer wu bu ñewé woné né mom moy chef limu wax moy am ku ko jéma dindi mu amna mo fu mu jaar ak yow donc fo meunti gis genre yoy amna ñi nga xamantene ñoom ñoy top seen ginaaw nak di daw donc ñoñ di top seen ginaaw di daw ñong leen di wax ci italien lekakulo lu mu signifier moy ki nga xamné markatu tat la donc des lèche-cul fo meunti dem amna genre yoy ñu fay nek donc ñoñu ñoy rambaati ñoy ñi nga xamantene ñoy fan ñoy ñom dal dañ lool moy seen liggey luñu gis ñu bedd mi ñew reporter ko ki nga xamne mom mo jité yef yi jaay chef foko meunti gis fo meunti dem ci aduna amna lool moy ci usine yi liggeye moy ci école yi moy ci kër yi sax kër day am ku bëgg chefé par force bu jëkkeur ji chefé wala jabat ji chefé non la amna ci ka nga xamantene bu nit kër gi bëré nit di nga gis ki nga xamantene mom moy genre bobu moy lekka kulo bi moy lu xew fe mu ñow wax ko ki nga xamne mo bëgg imposer mo chefé kër gi lu xew ci mbedd bi mom mo koy indi lu xew ci école ba moko indi li xew ci marché ba mom mokay indi lepp li nga xamantene xamuñu ko mom mokay xamlé fofu nonu vu que pourvu que buñ ko wax lu ko nakari pourvu que buñ ko wañi te ci wañi nak lay dekk bo lay di xol way xol mom moy chaque fois nit bi nga xamantene mom lañuy péral bu péral di am mom lañuy xass bi xass di am mom lañuy wañi bi wañi di am mais du té mom dal fi mu tok la tok position mom lay tok hein fen dal la jël nak jaglel ko bopam diko def donc ñu gis ne ñaar ñoo ñu nonu ñom ñoo nek fen kat yi ci biir école bi lo am ñom ñoo koy wax mais en général ñen lay doon moy yi nga xamantene wolu wuñ sen bop éducation sax dañoo néw doole ndax école bi ku fakna ku sa papa amul lo fayé du fa jangé donc ñi am li ñu fayé ñoo fay jangé mais di nga gis ne ñoo ñu wolu wuñ sen bop amuñu confiance ci sen bop
té dañuy daw toujours wéru ji ci ginnaw ñi nga xamantene ñom lañu gis né ñoy yoré pouvoir bi donc de ce fait duñu def sax la nga xamantene neex leen mais obligation lañuy gis né mom la dañuy obligé ñew di ko lay di dem di diron mbag ki muy diron mbag ñom dañuy dem chaque fois xaritok mom exprès rien que pour am luñ fay jëlé ñew diko indil ki nga xamné mom mo leen chefé voilà donc lolu moy li nga xamantene mom la sépi tay si Virginie donc pour indil leen ko moy ñaari fen kat yoy non buñu paré dal mom mi nga xamantene mom tay ji mo waron chefé muy jinni ndax papam amna doole machallah ci bir dekk bi sax waxuma la ci bir école bobu mom dafa simple bu ngeen ko xolé dafa simple voilà à part tenue bi bu doon xamna tenue normal lañuy sol di ñew école sax di ngeen gis ne du wonewu yere yu simple lay sol ñew ca may ga balay tok fofu lay ndekke buñu ma ci tangal mu ma ci ko luñu wax mu wax ci retane fo nek franchement ku simple ku ubbe ko te nit franchement non nga wara meuna mel même sa papa nek président de la république xamnañ ne amna ay ki yu ñuy tek charte yi ngay tek ba nga xamantene do meuna fréquenter ñep do meuna fréquenter fep mais war nga meuna wacce sa bop ba bo gisé doomu adama nga ornal ko donc ñu ñuy won parti bobu tamit li nga xamné war nañ ko mëna jang fofu bon bizarrement je suis en train de parler en wolof parce que dama nek di xol exactement public bi ma am ñom lak ban mo leen gënal et puis j'ai vu que j'ai fait une revue l'autre la première fois sur Dini et que niti ñom daf leen intéressé won ma lak ak ñom wolof bi ni donc motax ma jël tay décision wax ci vidéo bi wolof mais sinon vous pouvez me dire dans les commentaires si vous préférez que je parle en wolof si vous préférez en français faisons en français italien bi mom je pense pas que dina len intéressé parce que public bi ma visé moy bu Sénégal donc lolou la djelon tay ji indil len ko ci Vigi ci Virginie mo nek la nga xamantene dafa am ci école yi dafa am ci lieu public yi dafa am ci jang ci ligéyu kay yi dafa am fep fo meunti dem amna nga xamantene ñom ñoy siru mani voilà buñu mëne wowe len non ñu wowe len ko non fen dal moy sen métier fen lañ ba kenn xamatu lu ñuy nurool lu xew ñu ñew ki nga xamantene mo leen chefé ñu ñew wax ko ko lu xewul sax ñu inventé ñew wax ko ko mais niñ ko gisé nonu rek lay mujjé gis nañ né ki leen gëna dé hein muy toche yexina ñew jaxassé leen né la yaw ya waxone ki mo ya ko abal dal yaw ya waxne ki sen kër buñu añé duñu rër voilà ñu tok fa nak ñom ñaar di xulo bakke simi dal yi sami koko nako bul ma tudati te bul ñewati suñu kër donc xarito tasna lan moko tas fen yu metti ku nekk di fanal sa morom donc lolu da fay woné tamit né xarito tay ji sax dafa amatul voilà y a plus d'amitié dans cette vie voilà dans cette disons cette génération de xawma lan suñu génération yi amatul xarito ndax té li ñuy wax rek and jayanté tagaliko jeewante mom mo fi am donc dañuy and ñun ñaar di waxante lu neex pour yaw nga estimer ma man ma estimer la mais in réalité li ñuy wax ci ñun ñaar ñep du deug ci ñun voilà ndax bo ma wone ginaaw ma jeew la wax ci yaw la nga xamantene du deug sa secret bu ma la xamal ma genné ko donc lolu tay ji mom lañu wone ci parti bobu muy épisode 4 bi voilà lolu jini dang ma bëgg xalé yi tay ngeen jang ci lu bari yeen ñi di dem école moy la simplicité voilà gis nañ né ki papa mo upp peut-être sen papa position mais ñew na ci école bi ubbe ko yaatal bopam xajal ñepp ci bopam fu ngeen tok lay tok lu ngeen di lekk lay lekk mo ngi leen di won carrément né mom franchement nekku non c'est la tira voilà loolu lañu ci mëna wara mel ci xalé non la wara mel ndax té bi ngay am diko pratiquer école mom ngay magge mom ngay demé encore ba tay ji nga nek kilifa yor sa kër voilà donc les mauvaises habitudes kenn waru ko jël nak diko def mbubu diko sol kenn waru ko jël nak baxalé ko bop mais ku nek war nga out comportement bu bax war nga out anam yu bax nekkin bu bax ak sa moram pour war ka mëna def voilà donc Vigi je vois que mo ngi guéné ay affaire mo ngi guéné la nga xamantene mëna jangal nit yi lu bari
je pense que nit yi duñu sétane ay film rek série kessé ñu paré ci su ngeen gisé tay ji ñu nekk di ci défaat ay analyse di ci def ay revue c'est pour mëna gëna analyser film bi lu mu wone ndax nit yi dañ koy xol li ci ëpp rétane mu def leen ay hé après ñu paré ci mais dañ leen bëgg wone séquence bu nga xamantene film mo ngi koy wone rek amna la nga xamantene mo ngi la koy jangal nga def ko nga japp ko nga ñakk ko japp yépp amna séquence bobu li nga xamantene won na la ko muy ci lu bax won na la ko muy ci lu bon yow nga wara mëna def nak yow mi nit bi différence entre lu bax ak lu bon nga tan lu bax li def ko sa bop jël lu bon li sanni ko voilà dég nak ñongi xol ñun fan la jini di muccu est-ce que tay ji yaruté bi mu indi ci école bi ba ku mu rombu nuyu la est-ce que non lay continuer est-ce que tay ji fuñ ko wo mu tok may ga bu ko jaayé mu jënd ñew won ñep simplicité est-ce que jini fofu lay muccu est-ce que tay ji moromam yi nek fofu di jaay chef di jaay gang di jaay né ñom ni lañu mel ak na est-ce que mom du muccu sax ñew di len wonné man domu général la wala dét donc jini ñongi sakaram di xaar tay ji 5e épisode ak yi ci top yépp lan lañu mëna jangal ci nouvelle série marodi la nouvelle série adolescente comme je dis lan lañ ci mëna tirer lu bax ak lan lañ ci mëna tirer lu bon ma fogné lu bax li lañ ci wara mëna jël li nga xamné amaluñu ben intérêt ñu bayiko ci suuf donc sétan nañ ko sama xarit yi nga xamantene dama doon nek ak ñom LG comme nima ko waxé voilà tamit bëggon na gis xol ndax marodi est ce dina mayé côté bobu parce que école yi tellement dafa am ñi nga xamantene dañ leen di jema wañi ñi nga xamantene par exemple Lamine Gueye LG li tax ma retenir ko du fofu rek la jangé école yu bari la jangé man ci bir Sénégal école yu bari la jangé yu bari sama bi may def sa bac jang na 4 mois ben lycée bu nek Kaolack bu nek bu tuddu lycée Wal Jojo Ndiaye def na fa 4 mois ba paré après ñu affecté ki ma nekkal Dakar ma obligé dem Dakar donc si la jangé ji LG jangé na sama cycle secondaire fiñuy wax dekk bu ñuy wax Ousseye ci Casamance voilà def na fa 6e jangé na collège Joseph Faye jangé na collège man ma génné sama bop collège ndaxté dama gissone lycée mo gënon am liberté mo gënon xumbu ndax collège bo fa doon jangé dañ lay tek pression da ngay reviser di jang sa kër par force vu que man bëgguma won jang ta jang dara neexuma ci je préféré ma def ben examen rien que pour me réussir que passer dem au lycée voilà pour vous dire amna ñi nga xamné dañuy xey gaddu sen sac rek di jang mais lañuy jang dara neeku ci sen bop mais rumbax lo bi nekk ci école bi mo leen di intéresser tellement que chaque jour def leen jaral ñu jog fajar sol sen dal dal di lonko sen sac dem ci école ba ta lañ leen yoni muy jang duñ ci def dara voilà lenen point bi ma jël ci tay ci épisode 4 wal ak 3 moy prof bi nga xamantene mom limu wara jangale sax xeyna xamul sax genn wal gi donc nan la koy mansalé moy bu yexé rek da nan tek len musique ñen fetcha gum et tout donc li nga wara poser sax yow si jang bi bo démé do ko poser ti ndax dang koy wax len lu ko nakari mu tok fa diko waxante ak yow ké ñew laaj ko lenen la nga xamné bokul ci lam ko wara jangale mu tok fa diko répondre en fin de compte cloche ba day soné ñu daal di génn gis nga né prof bi élève bi néna ko yow lajon na la xawma lan tontu ngoma won mu né ko parce que dañu soné won heure bi mo jéxone mais bo xolé ba ca bir fecc ba mu don def musique ba mu ca don tek motax ba tay ji mënu lon sax répondre élève bi ci question bop mu ko poser voilà donc makoy yémalé fi ci vigi néna len 15 minutes la len ci may maximum parce que série bi dafa gatt donc revue bi wala analyse bi warul mëna gëna guddou film bi donc je compte sur vous qui n'est pas abonné n'a qu'à s'abonner please donc commentaire yi dor len ci rek ku nek na ma wax xalatam ci vidéo bi li nga xamantene développer nako est-ce que intéressant au moins donc participer len pouce bleu borom xol yu bax yi ma ngi len koy ñaan de len ko dor rek ci kaw muy jog voilà ñu andando di beglanté wa ci vidéo yi di waxtaan di rétan bëgg na tamit encore inshallah ci kanam may organiser ay jeux concours jotone na fi sax organiser ben jeu concours bu maye de bain mais franchement ak lockdown bi après j'ai payé taxawone et tout ça
maintenant à prévenir la couronne et à faire. Je n'ai pas encore envoyé ces lots aux gagnants jusqu'à présent, mais je vous jure que mon sama bop te dira de tout pour gagner du temps. Si vous avez tout le monde, vous allez satisfaire pour compenser. Voilà. Donc, merci. Je vous dis à la prochaine vidéo que j'espère et je compte faire tout de suite. Inch'Allah, ti karma ak ti infidèle. Donc je vous dis bu ngeen di sétane vidéo bi gis ben i meun ngeen beus fofu dina fa dougal ben vidéo bi nga xamantene daf lay won nan ngay défaré sa kanam pour meuna dindi sa pitchi voilà donc bo publié nako mais dina ko dougalat fi donc bu vidéo bi di jeex chaque fois da ngeen gis yenen ay cadre yu def ay vidéo su ngeen ci beusé dalen di won yenen vidéo yi nga xamantene man mako def pour xam li am ci lu gëna gaaw ngeen abonné mo gëna gaaw bu ngeen duggé sama site di ngeen gis vidéo yi mo mësa def yépp voilà et ma ngi conté tamit ci sen commentaire ak sen avis merci d'avoir suivi à la prochaine je vous aime bisous.